lahum ñel na leen xazaabun mbugal wa nakaalun akuk mettital wa liqamun ak i tiis wa wajalun ak njàqare wa xayratun ak ngëlante maxa alamin ànd ak mettit sëñ bi ñu mu wéetale yàlla dafa rëy ci moom ba ku bëgg a booleeg yàlla dara lu mu tuuti tuuti day rëy ci moom lool rawante nag ñi nga xam ne dañuy wax naa yàlla ñett la mu daal dina ñooñu day ñu li yàlla dencal bu ëllëgee ci toskare ak mbugal ak mettit ak njàqare ngëlante yu yëmul fenn yàlla rek ko xam moo tax way yeenam ko waxe fedd baat la maanaam wax baat dellu ko baamu ndax way yee dane waylun lahum muy xaaju bayit dellu ne waylun lahum tabban lahum muy xaaju ñaareelu bayit wax innal ladina naka ñi nga xam ne tallafu ñetteel nañu yàlla wa maatu dañu faatu wala ñettuubu te tuubuñu wala hum ñel na leen wa hammaatun ay njàqare ki tiis kumaasuhum seeni koom muy seen alal yu bari ya tukkuwaa def na ñaase bihaa ci ñoom jibaahuhum seeni jë kazaalika nii junuubuhum seeni wet muy seeni wàll kazaalika nii zuhuuruhum seeni gannaaw nakaaluhum seeni mbugal seen mettit man fiihim dana leen fàtteloo al amwaal alal ya bu dee ci ay muy man fiihimul amwaala id waajaxoo ba ñu jàkkaarloonte ak niiraana sawara ya wal ahwaal ak tiit ya nee na ñu sàggan bay wax yetti yàlla buñ sëggee ca loona ba dee ca day daañu xam ne gannaaw déega tiis yu metti yu amut fu ñu yem rek moom lañ ñu taseel seen alal yu bari yi nga xam ne moom lañ daan denc di ko rënk rek di yooyu alal yu bari yooyu dañ koy sool ci sawara ba mu xongu coy ñu koy ñaas ci seeni jë muy seeni kanam ak seeni wet ak seeni gannaaw nga xam ne metti lu tiis wa day tax ñu fàtte li ñu masoon a am ci alal bu ne jàkk ci sawara ak nam tiise xam ne ci lañ jëm lépp ñu mas am ci bànneexu àdduna niki alal ki doom daañu ko fàtte bu boobaa al birru dëgg-dëgg mbaax nag an tu'mina di nga gëm bi illaahi ca buur ba wa yawmihi ak bisam ba al aaxiri bi aji mujj di dawaahi kay boroomi njuuma di kaw yi ngir nekkam xàqam di dëgg wa bil amlaaki ak ca malaaka ya wal kutbi ak téere ya wal rusli ak yonante ya bila ishraakin ci lu genn bokkaaleel yàlla munfiqan nga aji dundale bil maali ci alal ja dal xur bi boroomut jege ñaale wal yit mi ak boroomu njurum wa ahlal xaaj ak ñoom aajo ma xaftiyaajin ànd akuk aajowoo mooy tolloog xalaa xubbihi ja suñ boroom waxoon ca laaya ja sëñ bi dafa tàmbali di wax nag laaya jooju di lay seen birru ni ko suñ boroom waxee ne ku bëgg a baax ni jooy mel nii noonu la ko sëñ bi tegalee fii dal di ne dëgg-dëgg mbaax mooy nga gëm gu mat te mooy gëm yàlla ci boppam gëm malaakaam yi gëm téeréem yi gëm yonanteem yi gëm bis penc gëm ab dogal mu daal cay teg la ca suñu borom tegoon mooy boo amee alal joo xam ne lew na la doom sa xol bëgg na ko lool nga fàtte sa bopp delloo ko yàlla te mooy jëmale ko ci ña ca loru
dafa njëkk tudd zawul qurba maanaam sa mbokk yi nga xam ne dañ laa jege te aajowoo alal ja ñoom nga jëkkee boole ca diw yi nga xam ne dañoo ñàkk ay waajur te kalafee guñu yàlla fisale ci gëm yàlla yàlla fisale ci gëm yàlla raajiya jannatin mbir mi ngay aji yaakaar ajjana bi iktisaaril xamali ci bari jëf jë xaa'ifa niiraanin te aji ragal sawara ya bi taqsiiril amali ci gàttal mébét ma mu ne boo bëggee baax da ngay rafet njort ci yàlla ba tax nga bari say jëf jàpp ne loo jëf rek da nga fa fekk pay ga te dëgg la sax yàllaay may àjjana waaye ak jaam da koy sababloo ci gëm ba noppi di bari jëf ju baax mu ne nag ngay moytu gudd ay mébét mooy jàpp ne da nga gudd fan te lépp loo amutoon rek da nga ko am di ci ëpp loolu day tax nga néewal jëf ju baax te bari ay bàkkaar ndax loo mën a def ci lu baax ne dama amul jot naa xaar ba waxtu sàngam ma door koo def di ci ëpp itam boo moytu bàkkaar ndax nga wax bala maa faatu rek tuub ko saa boroom jéggal ma ko ne kon nag da ngay gàttal say mébét la bon sax mooy guddal say mébét mu ëpp lool nga sax rafet njort ne yàlla mën na la fee bàyyi ba nga mën fee defaat lu baax ngir jëm yàlla loolu lu baax la ndax bu fekkee amoo jooju yaakaar daanaka doo sawar ci def dara raaxima di maskanatin te ngay aji yërëm boroom miskiinu woo bu ni sabiili akub doxandeem wa bi kitaabatin ak boroom njotoo yamiinu comme dana jéng ilallaay jëm ci yàlla day mottali ñoo waxoon ne boo amee alal ju lew di wut ngërëmul yàlla mën nga koo jëmale ci ñoom daa waxan fee sa jegeñaale ak jëriñee ma tekki nag fii ci way yi ab miskin akub doxandéem bu tàgg bu bërëb te amul lu ko tàgganti ak dañ tolloo ci waxtu njaam nga bu ab jaam taxawee ci jot boppam nga jox ko alal mu fayee bañ goreel ko bu dee léegi fii bu amee ab jul buñ jàpp yeew te ñu war koo jotoo ci alal nga def ci sa alal ndax ñu bàyyi ko yooyu yëpp mënees na caa wut ngërëmul yàlla mu waajiban te ngay aji taqoo bis salawaati jullee alxamsiya di juróom ma xam nawaafili ànd ak naafile ya bi xëyri labsin ci yidul lent naa bi da buxlin te aji wet ak nay mu'tiyan te aji joxe li zakaati ñel asaka woo moo fiyan te aji matale bi xuxóodi ci koloré wal xuqóodi ak xeeti pas-pas ya in kunta ngam nekk nga jaaxa din di borom koloré watakoonu da ngay nekk saabiran di aji muñ bil ba saa yi ci tarab ñàkk wa fi darraay ak ci tarab tawat ay doon ba tey waxiinal ba si ak ci waxtu xeex wa ci yoonu yàlla haadihi alxisaalu yi lay jikko xisaalu xisbillahi ñoo di jikkoy kuréelug yàlla ba saadati rijaali ña di sangi góor ña man ña nga xam ne yusifoo melaleef na leen bi sidqi ci ak dëggu wa tuqaa ak ragal yàlla la daa rabbihim fa seen boroom allazi ba nga xam ne istafaahum tànn na leen wa hadaate mu jubal leen ni ko laaye ja tegale woon rek noonu la ko sëñ bi tegalee ci way wi danaa ba yoosoo
joxe sa alal te yàlla tax te caa teg la ca laaya ba tegoon wa aqama salaata wa aata zakata ne bala ngaa baax da ngay farlu ci jox julli juróom te na ko sa borom santaane te di ca jéem a boole sax xeeti naafile yi nga xam ne waru la yàllaa ko sopp ci yow rek ngay sàkku ngërëmam di ko def bala ngaa baax moytu nay ndax nay ba doo joxe asaka moom lu araam la dañoo bëgg kay nga tabe ba gannaaw boo joxe asaka ba noppi fab sa alal nag di def ci yoon yàlla ci sa coobare ngir sàkku ngërëm nekkoon bala ngaa baax faaw ngay matal asaka bala nga àgg ca baax ga ñu ngéejee sax dëgg-dëgg di joxe sa alal ci loo xam ne yoon waral ko ci yow yaa koy def rek ngir sàkku tuyaaba niñ ko waxee woon léegi la ca laaya ji teg moom it suñ du teg mooy ngay jéem a matal wëllëre yu dox sa digganteeg sa boroom mbaa sa moroom nga jéem koo matale kem sa kàttan laaya ji mujjee woon ca melo ya te mooy muñ te tagg ko lool wax ne wassaabiriina moom la sëñ bi daaneele mu ne ngay saxoo muñ ci bu la yàlla tegee ak ñàkk mbaa tawat mbaa yàlla natoo la dem ca toolub xare ba bu séenee yëkkati baatu yàlla yépp nga muñ ko rafet nee na ñëmel ñii daal ñoo sañ a wax ne noo ngi ci ak mbaax noo ngi ci yoonu ngërëm te ñooñu la yàlla wax ne ñoo dëggu dëgg-dëgg te ñoo ragal yàlla dëgg-dëgg te ñoom la yàlla tànn bu ëllëgee mu booleel leen ngërëmam ak ajjanaam nufuusuhum seeni bakkan raadiyatun aji gërëm la mardiyatun te ñu ñu gërëm la anfaasuhum seeni noo taahiratun aji laab la zakiyatun te aji sell la ndax aamanoo gëm nañu billahi ci yàlla wa aslamoo te ñu jébbal lahoo ñeel yàlla nufuusahum seeni bakkan wa xaawaloo te ñu sàkku tafdiilahoo ak gënalam akramahum teral na leen bi kawnihim ci nekkam xibaadahoo di ay jaamam fa saidoo te ñu texee bil xilmi ci xam-xam wal xibaadati ak jaamu yàlla nee na ñu mel ni laay ji wax day dañuy ñoo xam ne dañoo mel ne yàlla bëgg ko na mel yàlla gërëm leen ñu gërëm ko ndax dañoo boole al iman al islam al ihsan te lu ca nekk ñu matale ko ngën ji matale mu def leen ñuy dëgg-dëggi jaamam dal leen di fayee ngën ji pay ñu texe ngën ji texe lahum ñeel na leen xadaiqu ay jardin lahum ñeel na leen anaabun ay reseñ kadalika naka noonee alkawaaxibu jigéen ña di yëkkati ko ay ween al atraabu ña di ay maas lahum ñeel na leen jasaa'un pay min karimin bu tukkee ci aji tedd naafihin koy aji jëriñ darnin koy aji baax raximin koy aji jërëme di xataa in kuy boromuk may waasihin kuy aji yaatu bu ëllëgee day nee na àjjana yiñ jëm yàlla misaal ko ba tàyyi ci alquran mu def ay bër yoo xam ne lay bëgg ci meññet ak xéewal ak jongoma yi yemoo képp di ay maas toll ci seen dëgg-dëgg dund na leen yàlla faye ñoom gaañooñu
yàlla day ku baax ku joxlewul dara ku mu fay rek sa xol sedd ak payam du ci yam day ëpp ba kenn du ko mën a takka ka wàññi hadaahumoo jubal na leen ila siraati jëm ca yoon wa al mustaqimi ay aji jub bi fadlihi ci ngëneelam wala zamoo te ñu taqoo xayra naimin ngën ji xéewal wujuhum seeni kanam yowmal jasaay ca bisu pay ba naadiratun aji xool la li wajhi yii ñeel jëmam ji alkarimi ji aji tedd jàlla màgg na moom yàlla naadiratun te aji mëtax lañu ñoom kanam ya aqwaaluhum seeni wax xamdun mooy cant wa shukur ak ngërëm abadan faw di xayri rabbin ñeel ngën ji ab buur xad hadaa bopp jubal na leen lil jinaani jëm ci àjjana ya lahum ñeel na leen sharabun ak naan masjuhoo koo xam ne am njaram kaafu maanaam lañu koy jare kaafoorun moo di kaafoor xay nan mbir mu muy bët ci àjjana laxaa bopp ñeel na ko taf jiwul ak fettal fii jannatin ci àjjana yàppoo fu dana wër wil daanum ay gone mu xal na doona ñu di ñu doole ci ak waxambaane taar xale yi moo ci ñoom isan boobee mubashirina mbir mu ñu bégal dafa wax ne yàlla payam du ci yem ba leen yàlla xéewalee tegu ci yoonu as-siraatul mustaqim ñoom ñu gëm te matale ak ngëm bu ëllëgee bu leen yàllay fay di dàq ci pay te mooy gërëm leen na leen di defal koo ci gis kanamam day rafet lool lu tax lool bu ko defee nag yàlla may leen ñu gis jëmmam ju tedd ja te gis la ñuy gis jëmmam ju tedd ja mooy dàq àjjana jaag geneen xéewal gum man di doon su ko defee nag ñu saxoo sant yàlla ak gërëm ko saxoo xeeti naa ni teraanga yooyu nga xam ne yàlla rek xam na mu xéewaleeg na mu neexe am nag ay gone yoo xam ne yàlla leen sàkk ñu toll ci digg dund rafet lool yàlla sàkk leen nag ndax ñoo wër di joxe xeeti naan yeeg xéewal yi nga xam ne ñoom wër ga ñuy wër di joxe xeeti naan yeeg xéewal yi day neex ci ñoom lool dana wéete rek kuy liggéey fii ci àdduna ci wàllu joxe ay lekk ki naan te fañ koy defare ñu lay fay ñoom yàlla leen féetale rek loola ñu ay gone ñu ay waxambaane ñu rafet rafet ñu wër nag di sërwi xeeti naan yi xéewal yi di ko jox jullit ñi waqaahum fegal na leen alxabiru aji wattu ja charal yow mi ay gis boobee fa faaraqoo te ñu teqalikoog ahla rada ñoom alkande wallaw mi ak yedd mu yaraange muttakiina mbir mu ñëw soonu fil jinaani ci biir àjjana ya sarmadan faaw xalal araiki ci kaw lal ya ñu koy wax ay canapé mu lookan mbir mu di ay buur xummadan ñu dee sant yàlla istabraqun mbalaani sooy yu talatal mahasiyaa bi suñ busin ànd ak yére yi sooy bu woyof bu teraf xale yi ñëw nekk na ci ñoom ku bërin ñu dee gel te dellu ci yére ya di kulli majlisin ci bépp jataay loxoom ñeel na leen minallaahi tukkee ci yàlla jasaawuñ pay am saa gog fàtteloona aka jihaadin lori jihaad xad yu zakki gog baraanu mu daan sellal nafsan bakkan
gannaaw ba leen yàlla sagalee ay bis penc xeral seeni xol boole leen ak ay waxambaane yoo xam duñ màggat mukk ñu leen di andil xéewal yi noonu lañ ñu sooloo ci seeni canapé ci seeni lal foofee ci biir àjjana di ay buur yoo xam ne yàgg-yàgg seen nguur ga du toxu du folliku bu dee ci xeet yére yi ñu sol dañu am ay yére yu sol yoo xam ne yenn yi day tal yenn ya day woyof fu ñu toog rek moom la ñuy amee seeni jëmm rafet te nëtëx seeni koddaay it rafet te nëtëx mu ne kon loolu fay la bu leen yàlla faye goo xam ne day tax ñu fàtte bañ nekkee àdduna lañ doon daj ci jihaat ak seen bakkan ak jihaat ak noonu yàlla yi metti woon na waaye buñ àggee ci pay gii daañu fàtte coono yooyee ci gàttal daal idaa ra'ayta boo xoolee sàmm foofee yaa basiran yow aji gis ra'ayta nga gis mulkan nguur aaliyan guddi aji yëkkatiku kabiran guddi aji màgg di alquran di nett ni xéewal yàlla xéewale waa àjjana bu ëllëgee ci suratul insaan moom la sëñ bi mottalee fii li muy waxtaani xéewal yàlla defal gaa yu baax yooyu ne boo xoolee rek gis ne lii daal nguur la goo xam ne genn nguur féetewu ko kaw te la ci dàq na mooy nguur la goo xam ne ak folliku li ca topp li nga alquran ne woon wa idaa ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira xaaba sooy na tas na yaakaar allazina gaa yi nga xam ne kafaroo weddi nañu billahi ci yàlla wa yawmihi ak bisam ba al axiri ba di aji mujj biir dawaahi kay boroomi njuuma rabbi yow sama boroom bi fadlika ci sa ngëneel ti di xinii yàlla na nga ma fegal wal ummata ak xeetu yonante bi ahwaalahu ay tiitam moom bis boobee wa kunte yàlla na nga nekk lanaa ñeel nu bi rahmati ci yërmande bam tuddee gaa yu baax ya ak seeni xéewal yeneen yàlla yi waajalal bu ëllëgee fa delluwaat ci wax nag ñu bon ñi weddi te sax ci mooy yàlla mu ne ñooñu day seen yaakaar tas na buñ am dara lu baax buñ taxawee bis pénc daañu xam ne amuñu woon dara nekkuñu woon ci dara mu ne suñu boroom nag man ak xeeteen ci bépp ci sa mbaax ci sa ngëneel boole nu fegal tiit yi xew ca bis boobee may nu sa yërmande wa jëf tu jubale naa yaa rabbi yow sama boroom ilayka jëm ci yow wajhi sama jëmm muy sama lépp fakkum yàlla nga nekk lii ñeel ma wa zakki da nga sellal lii ñeel ma nubhi samam xel mbaa sama xel ak sama xol wala nubhi sama yëkkatiku mu ne suñ boroom dëgmal naa la te jox la sama lépp desalu ma dara lépp laa la jox kon nag téyel ma lépp defaral ma lépp sellal ma yëkkati ma ci biir ak biti in fi yàlla na nga dàq hidaaya samay noon bari jaali badrin ci góori badar xan ni walis ma wajut te yàlla na nga doyle tabe lii ñeel ma di xarit bi nasrin ci ngën ji ndimbal suñu boroom yow mi ma booleeg noon yi xamal ma ne ma sa jëflante ñoom kat ci laa lay defale li nga bëgg noonu yooyu xam naa ne dox nga sama digganteeg ñoom waaye na nga ko dolli dox sama digganteeg ñoom yow mi nga xam ne yaa ma booleeg waa ahlu badar
te waa ahlu badar ñi ku jëm si ci man rek ñu daan lay daaneel fi saasa ndax nee na woon yàlla da ko booleeg waa ahlu badar ba ku léetoog moom waa badar ña ngay léetoonteel laajo nañ ko ne ko waaw ndax nit ña deexoon ca badara wala malaaka ya teewoon ca xare badar ba mu ne malaaka yaa waxoon na ne man amani min alxida bi gadri fa huwa mubarizun li ahli badri ku ma dëgmal bëgg a léewtoon man xamal ne waa ahli badar ngay léetoonteel kon dafa delloo sant yàlla yàlla ñu ko booleeg waa ahlu badar ba noonu bu jëm si ci moom rek ñu delloo ko gannaaw da ko sant ba noppi ne ko nag yàlla dolli maa may sa ndimbal ndax yow li ngay mayee di jeex amul fu mu yem kon nag dolli maa dolli tawassaltu jot ni ko naa la ka jëm ci yow bi jaahil Mustafa ci darajay ka ñu tànn wa sahbi ak saxaaba ya wal amlaaki ak malaaka ya ëkk si fan na nga wuññi tarbiya sama njàqare musalliyan bir mooy aj julli alay ci moom bil aali ànd ak ñoom ñi maxa sihaabihi ànd ak ay saxaabaam rabbi ya sama boroom ismaxan déggal duhaa ya sama ñaan gii tadarraatu toroxlu naa laka jëm si yow bi jaahi jibrila ci darajay jibril wa xaqi mikaila ak xaqi mikail yaa dat tafdili yow boroom gënal ga ajib yàlla nga tontu yàlla nga wuyu bi israfila ci darajay israfil wasrif te nga walbati xam ni walis ma ahla dëx ni ñañ bañal ga ci xaqi asraila ci xaqi asrail ñoom gaa yu baax yi yi leen yàlla man di defal ci kaaraangeeg faj seeni aajo dañu dolli ko wéeru ca moom dolli ko ñaan moo tax ma ne suñu boroom baa ngi lay dëgmal di la ñaan ci daraja yi yonente beeg saxaaba yaag malaaka yépp rawante na tànnee fi malaaka yi muy jibril ak mikail ak israfil ak xasrail ci daraja yi yonente beeg ay saxaabaam ak mboolem malaaka yi rawante na tànnee fi malaaka yooyu na nga doole dox sama digganteeg noonu yi dàqal ma leen teggil ma lépp lu ci soo xam ne yaa ko dogal ci sama kaw ci sama digganteeg ñoom inni naka man dayfun gan laa laka ñeel la abdun kay ab jaam yaa qaribu yow aji jege ji xadiimu abdika tey dëggikatu sag jaam wa innani te naka man garibun ak doxandéem laa ku fa yàlla na nga fekk alxidaa noonu ya xam ni walis ma wa qudniya te nga womat ma ila daari salaami jëm ci daari salaam daa rida in mooy boroom ngërëm wa ilan ak xéewal mu ne suñ boroom maa ngi nii di sab jaam di liggéeykatu sab yonante fi ma nekk nag ab doxandéem laa fi waaye mën naa ne xeluk ndoxandéem bu metti ndax yaa may ganale dama wàcc fii di sa gan nga dima ganale kon nag dolli maa fegal mboolem noonu yi te womat ma ba delloo ma Daaru Salaam ak Tuubaa ma àndaaleeg lépp luy ngërëm àndaaleeg lépp luy xéewal tuub naa ileeki jëm ci yow bil kitaab bi ci alquran wal xadis ak hadis ba xam yàlla nga dollee may lii ñeel ma fii maa ci ñoom ñaar mën naa ya sama mébét yaa mox yifu yow aji xettalee ji xëpp yàlla nga dollee may lii ñeel ma kaw nallaahi nekku yàlla war rasooli ak yonante ba wa xisbihi akuk kuréelam lii di la ñeel maxal qabooli ànd akuk nangu ne suñ boroom maa ngi lay dollee tuubal te jaare tuub gi ci sàmmonteeg alquran ak
hadis yaar yooyu nag may nga ma ci sax loo xam ne yow rek xam na mu toll waaye nag dolli ma caa dolli ndax yaar yooyu muy alquran ak hadis la nga cay sottil sa jaam ci xeeti maye ki mëbët tëkkuwut kon nag dolli ma caa dolli xam naa ne it danga ma nekkal sab yonante nekkal ma ay gaayam nekkal ma nekkal gi nga ma nekkal yow yàlla ak sab yonante ki gaayam natt lépp